jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo waaye maa ngi baal ñu paax di baal ñu paax ñaari ñu tëdd ci lalu doo yàlla na yàlla fa giseen boobu loolu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom mi am liberté yàlla na leen yàlla may liberté maa ngi koy ñaanal suñu woy daw li bépp néew julit yàlla na mu am yërmande yàlla na yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom day doon mbégte contentement suñu waree jàkkaarloo ak yéen di nuyu kilifa diine kilifa aada waaye di nuyu njabootu làmb di ñaan yàlla def jàmm Sénégal tey nag ki ma toogal dootuñu ko présenté ci plateforme yi muy ki nga xam ne mooy Serigne Ama Dia gis nañ ñi nga xamante ne nii mooy combat yi ñu gis nga nag ci fin saison yi muy ñëw esaat mais dañ ko dégg lu bari ci làmb ndax day waaji ñëw ndax dafa ñëw ba pare ñi nga xam ñi lay ànd parce que am na lu ñu daan junju ndax daa yegg si digganteem ak Ama Dia waaye digganteem ak ñi nga xam ne mooy garab yi rawatina savon yi ñu waxtaanee ko rek nuyu ko ziar ko bu baax maa ngi lay ziar. ndax na kazalika yal na yàlla nangu ziyaara maa ngi lay ndokkeel di la ñaanal yàlla suñu borom may la tawfeex di waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. macha allah ginnaaw bu ñu nuyoon teeg mbokk internet bi ba pare damay ñëw ci li nga xamante ni mu yëngal dëkk bi démb muy diggante Eumeu Sène ak Franc waaye balaa loolu damay ñëw ci li nga xamante ne nii fekk naa ko fi muy butéel yi nga xam ne moo tegu ci kaw taabal yi. macha allah alhamdulilah butéel yi moom da nga koy doog a gis rek waaye law na Sénégal law na àdduna macha allah barakallahu itam alhamdulilah suñu borom mu ngi ciy defal sutura te yàlla na yàlla xeb dolli parce que kii day jëm ci wàllum estomac ci wàllum hémorroïde ulcère ballonnement mbooleem li nga xam ne mu ngi ci sa biir mu lay lor incha allahu rabbi butéel bi mun na ci dara su dee itam si wàllum frotté bi moom daanaka jamono ji mun naa wax ni moo lëmbe àdduna bi parce que frotté bi mu ngi dox ci wàllum dammal nag ba nga xamante ne ni yow sa loxo bi sax tabax nañ ko ba mu dëng bu yàlla suñu borom dogalee tawfeex boo koy utiliser incha allah dina jubanti ko mettit nag bu mu fekk sa biir yaram moo xam ngelaw seytaane moo xam damm rëkk-rëkk mboolem li nga xam ne yaa ngi koy jàmmat sa ndigg rek wala ci sa yaram wala lu mu mun a doon suñu borom dina la ci defal sutura incha allahu rabbi bu ci yàlla andee savon bi nag moom du ma ci wax yow laay bàyyi nga tëjee ko incha allah. Aïcha mi ngi noonu loolu man maa koy tëjee parce que café au lait biñ may laaj tey laay leeral café au lait bi parce que gis nañ café au lait mais gis nañ teint wu am maa ngi moom ñoo koy joxe ci bu orange bi ak bu noir bi mais damay ñëw ci diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ni mooy Franc ndax liggéeyoon nga ci combat. macha allah sant alhamdulilah di ñaanal Franc yàlla na ko ndam li jik incha allah waaye di ñaan Eumeu Sène xam ni moom it macha allah mag la ci arène bi defet warutu ko sonal ba tax mu am nu mu mel parce que ñam na ñaar yëpp kon itam di ko wax ni moom it bu amaatee ndam yàlla bu amaatee combat yàlla na ko yàlla may ndam bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam incha allah rabbi aywa su jëm nag ci wàllum làmb ji dem moom mun naa wax ni tey dañuy dindi wàllum mystique ni teg ko à côté ni dindi wàllum lu jëm ci wàllum xabtal wala li nga xamante ni dañu ko def ñu ne kii mystique moo daan Eumeu Sène non non nañu xam ni Franc ndaw la doole la daf ko imposer magam mu jaayanteeg moom wan ko ni fi nga tolloon man tolloon naa fi itam xaay ma ñëw nga may ma suma chance mu jël ko bëdaloo ko ba mu bëréew xeexloo ko ba mu xeex mu nax ko daan ko loolu kese moo fi am waaw oui dafa bëreeg moom ci nu mu waree xeex ak moom ci nu mu waree booy mag bi sax jot na ko ñam dégg naa ba R4 bi teppee ko mais teewul jàmbarte Franc moo fa taxaw te it nañ nangu lu gars yi doon wax ni Eumeu Sène moo fa nekkoon xaw ma maire ci Pikine mun naa wax ni moom moo nekk adjoint Pikine kon nag waaw oui parce que ñëpp la tee daan Boy Niang nag ni ñëw incha allah ñu xool ba xam dina fa mën a am dara mais wax dëgg yàlla ku gis xam ni Franc daaneewul Eumeu Sène ci gàllaaj daf ko bëreloo ba mu bëree parce que dara taxul ñu ne Eumeu Sène jàpp nañ ko ci gàllaaj bëre moo fa feeñ doole moo fa feeñ daan am na fa yàlla na yàlla may ko ndam incha allah pour beneen bu amatee combat. kon daal sport moo wane boppam. waaye démb moom wax dëgg yàlla amul lenn lu mun a wax ni dara dafa am lu dul sport rek moo war a boppam li ñu naan sport xale moo koy def dafa feeñ démb wax dëgg yàlla Franc nag moom wax dëgg yàlla dama kaa gis taxawaayu Yékini Franc dafa taxawaayu Yékini 15 ans kenn musu ko daan benn xale ñëw. jaayante ak moom ba jëlee ko fi loolu laa gis taxawaayu Franc taxawee na taxawaayu gàllaaj taxawee na taxawaayu ndaw taxawee na taxawaayu doole te mun na bëre macha allah yal na yàlla lafal ko cat bu ci yàlla am na solo macha allah mais damay ñëw ci ki nga xamante ni mooy am gis nañ ko ci digganteem ak Elu
mu indi ko mooy Fils de Falaye mu indi ko ci làmb seen diggante ñoom ñaar yàgg na yàggul wala ñoom seen kër carrière bi day bëgg a sooxe moo tax am ñëw parce que gisoon nañ la si diggante ak ki nga xamante ni mooy Omar Sakho. ah macha allah sant yàlla bu baax a baax foofu tamit boo fa waxee dama ciy sawar a tontu elu man ak moom dañoo yàgg elu man maa ko yar gars yi dañ doon wax Ama Dia mais elu moo ma jiitu ñaar fukki junni yoon ci Ama Dia elu laa njëkk a xam parce que elu maa ko yar di nuyoo passage sama benn booy moo ko boole woon ak man mu tudd xaar kama mu ñëwoon ne ma am dénk naa la sama waa ji ñu doxal lu rafet ma ànd ak moom ci ay combat ma am ci lu ma ko fekkoon suñu borom dogal ni itam mun naa wax ni sax balaa moom man ak magam la di Omar Sakho dama leen doon wax bu njëkk rek foofu dama faa yaroo dama faa màggee ba toll ni ma toll moo tax côté boobu jarul sax ma ciy sori di expliquer la di leeral nit ñi gis maa ngi moom ñuy ànd rek mais loolu mun naa wax ni deret la mbokk bu dëgg la te mbokk bu yàgg la te ànd bu sax la waaw noonu la ñu àndoo ñu ànd te yàlla rek a tax incha allah ñu bëri nag dinañu wax aha moo ko waa ji xëy na lu ñu am problème moo tax mu ànd dem ci booy bële wala nii non man du ma sëq jëf la ma doon def noonu laay def kii laa njëkk a xam sax ka Ama Dia donte ni nag lépp benn la ñoo ngi ciy doxal di ci def nu mu waree incha allah. dinaa ñëw ci ki nga xamante ne mooy Ama Dia ak elu seen taxawaay ci am parce que am jaboot na am na yeneen boo yoo xamante ni sax ñi ngi ci gannaawam xëy na ñu gisagul wala ñu xamagul mais soo gisee carrière ki nga xam ne mooy Balla Gaye ñi ne nañ génn làmb ji ñi ne nañ na fajuwaat te fajuwaat bi ñu dañoo gis Balla Gaye bu faju boo wéer dem INSEPS ba dalal xel yi ci digganteem ak Siteu ba pare ñëw ñàkk lan la am. loolu jarul ñu ci amul dara luñ ciy sikkal wala ñu ciy wax Siteu dafa daan Balla Gaye ci jël bu leer nañ buñ ko dàkkantalee ci tànku Balla Gaye bi Balla nag blessé na avant combat bi kon ba mu blessé avant combat bi bañ ko taxawee ñenn ñi ne ko bul bëree waroon nañu mën a dugal médical mais tamit nañu bàyyi xel làmb ji am na foo xam ne tolloon na fa fu Siteu toll ni Balla Gaye tolloon na fa de un de deux Balla Gaye ngor ak jomam ak fitam ak fullaam ak faydam xam ni adduna bi yëpp ñu ngi xaar làmb ji kon du moom moo ko war a yàq parce que ba mbir mi naree yàqu Aziz Ndiaye dox ci wax ci ba yàlla suñu borom dogal combat bi taxawaat ñi ajoon ñu suspendre kii di Siteu mu dox ci ba yàlla suñu borom dogal làmb ji ñëwaat kon nag Balla su gore woon warul woon taxaw di am lu mu ciy yàq dara bañ naan Balla moo tax combat bi amul ci jom la ci fulla ak fayda moo tax mu bëree combat bi ba yàlla suñu borom def li gën yàlla na ko yàlla may tawfeex moom it bu amaatee na yàlla suñu borom may ko ndam mais Balla Gaye xale la Balla Gaye Modou Lo mu ngi fii mu ngi toj làmb ba tey bàyyiwut ak dara xale yi Eumeu Sène mu ngi fii Dembo Ndiaye moo ci bëre bàyyiwut ak dara xale yi kon xale bu tuuti nekk fii ñu bàyyi bu ko bàyyiloo ci làmb li ma koy wax am na ay mbokk na dem defarwaat ci ay mbokkam xëccaat ay rakkam mu continuer entraînement faj tànkam nekk ci yoon bi xam ni incha allahu rabbi jeexalagul te mu ngi ci làmb ji na jaayante góorgóorlu incha allah fu mu nekkoon mu nekk fa ko raw incha allahu rabbi woy xëj na si ni ko Modou Lo defee Eumeu Sène defee moom noonu la ko war a defee te Balla Gaye amul kenn ku mu mayegum chance fii soo xoolee Balla Gaye kenn rek la bëreel muy Siteu te foofu chance amu fa mooy Siteu dafa rampe ba ñëw c'est normal ñoom ñaar ñu war a bëri à part ça Balla Gaye dafa war a taxaw comme ni ko Modou Lo di defee comme ni ko Eumeu Sène defee comme ni ko Lac de Guiers defee noonu la war a taxaw defee ko noonu dëggal boppam faju ba wér taxaw te incha allahu rabbi gëm naa ne beneen saison suy ñëwaat dina ñëwaat ak yeneen Balla Gaye yu ndul gisoon gis incha allahu rabbi bu ci yàlla àndee ñu ngi ci te ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax incha allah. macha allah su ko waxee ñu gëm ko mais su ñëwee ci nga xam ne moom xale yi nga xam ne ñoo nekk ci suuf làmb ji am di ànd ak ñoom di leen gunge rawatina ki nga xam te ne mooy Ama Dia ñu gis Ama Dia ak Am dem nañ ba léegi série télévisée lañ ko def Ama Dia ak Am ñooy reetaan loolu nit ñi Ama Dia ak Am la nit ñi di séddu fépp Ama Dia ak Am la nit ñi di gis fépp mais ñu gis ñoom ñaar ñu ne am nañ ñagas-ñagas wala boog réeroo nañ wala lan moo xew ci diggante doom ak papa. Ama Dia dara doxul sama diggante mag moom du dul jàmm ak salaam dama waxoon démb rek lay waxaat tey su ma ko yéenee lu bon yàlla na këpp sama kaw su ma ko yéenee lu bon yàlla na ñëwaat ci sama njaboot man soxoruma iñaanuma te meluma nu nit malut parce que damay téye kurus damay tudd yàlla te tuddkat yàlla pour man warul am benn xolu kiñaan ci doomu aadama tey laa gën a war a gën a mën a taxaw jàppale Ama Dia tey laa war a gën a mën a taxaw jëflante ak moom ci lu rafet
waxkat yi nag dañuy wax te moom dégg naa ci ay waxam mu ne ànd dagan na tàqalikoo dagan na. mais bi nga gisee sorti bi am nga génn def sorti ci yéen ñaar moom peut-être ci mbedd ngeen xuloo ci néeg ngeen xuloo déggante ngeen Amaja xuloowuñu yée wala xëy na moom moo def mbir mi xuloo mais man du ma xuloo ak Amaja man du ma xuloo man su ma demee bay xuloo ak nit je préfère ma bàyyi nit moo ko gën. am na foo xam ne bu ma fa tollee man damay téye sama boot sa ñàmbur te dama toll foofu man duma wax kenn yàllaa ngi nii te gisuma ko. dama toll fi nga xamante ni damay xool man lan moo may avancer damay toll fi nga xam damay xool man lan moo may jëmale kanam mais kenn musuma fekk ci détail. soo duggee samay commentaire lenn la ñuy wax dafa baax dafa yaru dafa mel ni mu war a mel day jàppale nit ay kàddu warul tax man ma yàq ko te damaa toll foofu noonu moment bii ñu toll dinaa dégg lu ne nag te maa ngi dégg lu ne woo nañ ma saaga ma fi ndey woo nañ ma wax lu ne mais damay dégg parce que man maa nangoo doon nitu réseau. soo doonee nitu réseau nag da ngay nangu lu ne ñu wax la ko ngay nangu di accepter kon dama toll foofu moom nag wax dëgg yàlla amul dara lu may leeral sama diggante ma ak moom lu dul yàlla na ko yàlla may sutura may ko tawfeex man laa koy ñaanal yàlla mais du leneen li nga xam ne damay toog di expliquer que lii moo ñu jotale wala leel parce que man pour man awma kenn ku ma jotel te jotoo ma kenn ku ma gis yéene naa la jàmm. nit nag bu yaakaaree ne man dama ko yéenewul ay nitam wala dama ko soxore ay nitam comme lu mu wax. parce que Sénégal dafa naka dee wax tey su fekkente ne moom génn na am lu mu wax que dama kaa yéenewul ay nitam dama ko soxoree ay nitam te Amaja léegi ñëpp ko jox nopp lu mu wax gars yi dañ naan dëgg la mais nag yàlla mu ngi fi yàlla gis na xam na yàlla nañu yàlla bàyyi fi ba ci kanam incha allah lu ci kanam rawti bët mais su fekkente ne ni am na as tuut li nga xamante ne dencal naa ko wala yéene naa ko ci lu bon yàlla na këpp sama kaw man loolu rek laay ñaan yàlla incha allah. am na solo mais biñ nga gisee mu def sorti génn. tey boo ko doon woo di ko recadrer lan nga koy wax. mais sooy recadrer da ngay recadrer ku nitewul sooy recadrer da ngay recadrer kuy juum sooy recadrer da ngay recadrer koo xamante ne nii bëgg na nga recadrer ko man bu ma amee lu may recadrer sama bopp laay recadrer su ma amee li may ki may yilif samay doom yi ma jur laay yilif su ma amee ki may waxal samay doom laay waxal mais pas ki nga xamante ne nii magum jëmm la. toll ni mu war a toll di lijjanti boppam man may taxaw am li may wax ak moom ànd la ñuy sekk ñu ngi ànd te yàlla tax mu ngi rafet ba tey su ko mu nee rafetal na ko rafetal te yàlla tax su ma ko mu nee rafetal maa ngi koy rafetal te yàlla tax ci li ma mën mais leneen lu ci des wax dëgg yàlla du ma ci sori te du ma ci wax franchement. jënd combat de. yow Feuz yow da nga maa bëgg a dugal yow seetaane nga maa ngi ko doon wax te chaque émission nag ma wax la ko yow da nga doon koo xamante ni nii. da ngay ruux nit ki soo ko fekkoon ci taatu gaynde da ngay bëgg génnee ko foofu noonu poñe ko wax ko li nga war a wax dugalaat ko ci biir man doomu yóbbu. sa doom la. waaw. tey ñëpp yaa njaboot jël na combat yi. yow sama doom nga de waaye léegi yow boo amul lay wax kay nañu wax say wax mais waroo cee dugal keneen dama ni yow gi nga yow sa seytaane gi nga nekkee da nga koy bax yéen journaliste yi nii ngeen mel. da ngeen ñëw tiim seen micro tiimali nit micro ngeen wax tuuti bàyyi ko mu ratatati wax ba sonn ngeen dagg lu bon li dugal jël lu baax li denc dama ni du ma ci sori yàlla na ko yàlla may ndam laa koy ñaanal incha allahu rabbi ci combat bi. fan. ñami yàlla na ko yàlla may ndam incha allah Feuz loolu laa la mun a wax Feuz dama ni yàlla na ko yàlla may ndam Feuz bu mu dugal. yow seytaane nga de bu ma dugal waxuma ci loolu combat jàmbur sama yoon nekku ci laaj rek ba xam naanaa dina ñëw comme te am moom chaque saison mu yëngal dëkk bi. moo tax ma doon laaj rek ndax naanaa dina. alhamdulilah tamit maa ngi ñaanal yàlla saison bii di tijjiwaat bi ci yàlla àndee incha allahu rabbi yàlla ni ma doon defalee ma ciy am ndam yàlla na ma yàlla ma yaat ndam ci yeneen mbër yi ma war a ngémb yi rek incha allah waaw. waaye man dama fee nekkal kese pour moom man nekkulama fi ma pour moom rek. man damay liggéey man damay jaamu yàlla nekkuma fi tamit benn mbër bu mag ma koy ngem bu muy daanu mbër man booy laa engagé te booy laay jëflante te yàlla tax di ñaanal yàlla 100% yëmbal bi yàlla na sax te daa imat incha allahu rabbi yàlla bu ci seetaane dugg te am na lu ma ciy wàcc nag gars yi nuñ ko bàyyi xel incha allahu rabbi bu saison bi tëjee dama pare pour sargal mbëru yëmbali yëpp incha allahu rabbi loolu dañ ko bàyyi xel maa ngi ciy dox ñu ma ci war a doxal maa ngi ciy dox ñoom ñu ma ci war a waxtaanal maa ngi ciy waxtaan ak ñoom bu yàlla suñu borom dogalee tawfeex ba lépp sotti bëgg nañ ko fee organiser
bépp képp koo xamante ne nii doomu yëmbal la mbëru yëmbal la di taxaw ci drapeau yëmbal pare nañu pour taxawu la jox la sa médaille sargal la ci incha allah ñu ngi ci di ci dox ngeen ñaanal ñu yàlla na sotti incha allah. lu am solo ngi noonu ci laa doon ñëw parce que xale yi nga xamante ne ñoo nekk yëmbal muy xale ba ndaw parce que révélation yi sax nag ñoo tax yëmbal gën a jug ñu naan xale yu ndaw yi nga xam ni ñoo ngi génn biir yëmbal muy classe su Ada Fass ki ñu ngi leen di ñaanalaat yàlla pen bi gën a oyof ci ñoom mais boo nee sargal doomu yëmbal yëpp parce que da nga dëkk yëmbal gis nga exploit yi nga xamante ni ñoo ngi koy def soo nee sargal ci lan la teg. sargal ci mu tegu bari na mën naa wax ne nga gis benn doomu yëmbal rek xëccu ko ci sa wet ñaanal ko tataku fa waxtaan ak moom dalal ko delloo si ko rek sargal nga ko parce que bégal nga ko xam ne ni kii man yokku nañ ma jom kon loolu incha allahu rabbi bu demee ba sotti dinañ xam ñun lan lañ ci namm defuñu ko pour ut ci bës defuñu ko pour ut ci alal or que ñun suñu alal moo ciy dem defuñu si pour siiw parce que suñ tur fu mu àgg alhamdulilah amul leneen luñ ci bëggaat mais dañ ko def en tant que doomu yëmbal bi ñu doon gis nga yëmbal lu gars yi di wax dëkk la di ñaanal yàlla bébé Talfa ak Ada Fass yàlla na leen yàlla teggil jafe-jafe bii ñu nekk sëgam ay kilifa diine sax téye nañ leen ci lii yonent yi téye nañ leen kon nag sàkk maag ñoom ay xale yu ndaw lii day mottali seen yoon rek waaye amul dara lum leen yàqal waaye incha allahu rabbi bis boobu tamit bëgg nañ cee def lu rafet ci diggante ñaari xale yi nga xamante ne dañ leen a tee xañ leen naaj bi incha allahu rabbi lépp luñ ci mën a dox dinañ ci dox mais dama ne loolu defuñu ko pour buzz parce que am nañu buzz ba pare defuñu ko pour dara defuñu ko pour siiw dañ ko def ngir sargal suñu gox boo yi fi nekk ñu gën leen yokku gën leen yokku jom gën leen jox cër bi nga xamante ne moom la ñu yelloo parce que ku def lu rëy nag am lu rëy lamb ji ba mu daj mënatoo lim te boo ci boole yëmbal buun Malika parce que xale yu ndaw ñoo fi nekk arène nationale bi bii paa yàlla suñu borom dafa dogal ñu yëmbal la wuyu si kon lépp li nga xamante ni te dara may ñu ko nag lu dul jom bu ñu àndoo fulla bu ñu àndoo jàppoo te yàlla rek a tax 100% yëmbal bi di woy lii du 100% 1000% la loolu nag nañ ci gën a góorgóorlu ñu taxaw ci incha allahu rabbi ba yàlla may ñu si tawfee di ci nuyu ku ko jiite muy général Malika di ko ñaanal yàlla itam moom it yàlla na fi defe di jeex yàlla nay continuer rek ndam de di continuer incha allah bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. macha allah am na solo damay ñëw ci li nga xamante ne nii mooy jaaro yi mais balaa jaaro yi damay dugg ci révélation bi nga xamante ne nii mooy ndoxu dex moom tamit gis nañ ko ci sa gannaaw macha allah xëy na ñëwagoo leen mais mi ngi ci yoon avenir yi nga xam ne ñu ngi ci ginnaaw am laa yow kan moo lay informé yow dama laa laaj léegi yow xam nga yaa may laaj yow kan moo lay informé yow man ci booyi ndaw yooyu sama ginnaaw yow jinne nga de gis nga nit day yem nit day yem rek fuñ ko yemloo yow ñu dañ laa yemloo ci da ngay téye sa micro wax mais yow balaa nga fee ñëw di nga loqati kii kan moo ko yor ban sëriñ moo ko yor kan mooy manager am fan lay denc ngembam suy simmeeku sax li nekk biir ngemb li yow di nga dox ba xam ko ñëw toog na ne pattoog moom boo ñëwee day jaay yar di jaay teggin doo wax doo def dama naan la waaw Seyda xanaa yow doo wax sax wala mooy laaj sa caméraman mu naan non kii la du wax mais ndeex de yow mun nga toj dëkk bi yow caméra nga yow micro ngay bañ a gis flash bu tàq nga gis micro ndeysaan lu lay wax la sax doo ko xam ndox dex nag sama doom la dañ ma ko dénk mun naa wax ni way juróom dénk ma ko mun naa wax ni magam bi mu bokk ak ndey ak baay dénk ma ko ñu toog ñu waxtaan man parce que dama limité woon wax dëgg yàlla mais ndoxu dex mun naa wax ni sama doom la magam suma xarit la kon nag su fekkente ne yëkkati nañ ñu teg ko suma loxo sama wareef ci moom rek laay def te kooku wax dëgg yàlla duñ ko gis nii rek bàyyee ko nii kooku incha allah nañu bàyyi fii ak 1 an ci kanam ñu xam kan mooy ndoxu dex incha allah rabbi waaw non yow yamal foofu damay couper émission bi de. yàlla baax na lii laay du ñu yëmbal mais yàlla baax na ayca mi ngi noonu su ma ñëwee ci li nga xam te ni mooy jaaro yi ak parfum yi. macha allah barakallahu fiikum yooyu moom waaw gis nga yow lii lañ la laaj loolu ngay tontu yow ci sama liggéey nga moo tax a jóg loxoti nga ba génnee feneen jaaro yi nag moom macha allah alhamdulillah yàlla dogal na ni benn moo ma des woon fii benn parce que mun naa chaque jour ma koy samay interview dama ne man samay produit yëpp jaaro moo ci gën a cher jaaro laay facturé jaaro laay wax jox ma 100 000 jaaro laay wax jox ma 200 000 parce que damaa wóolu li may liggéey xam li ma ci def te it jox la ko garanti nag bu wóor bu mat sëkk ci lépp li nga bëgg ci wàllum cat ci wàllum kaaraange ci wàllum wërsëg ci wàllum ubbeeku ci wàllum bayra wallahi ba boo bëggee incha allah looy ootu suñu borom di la si defal tawféex boo ñëwee dinañ jëflante ci wàllum jaaro bi incha allah bu dee parfum bi moom
su fekkee ne da ngaa bëgg kese foo mun a dem ci àdduna ñu bëgg la te yàlla tax doo wax ak nit ba mu def ko looy lijjanti ci wàllum tukki mu sotti te it parfum bi lu ma ci gën a neex mooy xet bu mu lay jox melal nu la neex ñaawal ba mel ni kii di ma poser question mais wallahi saa soo ko jëlee incha allah di ko jëfandikoo suñu borom may la sa tawféex ci li nga bëgg waaw kii moom wax dëgg yàlla beneen affaire la parfum bi moom wax dëgg yàlla ku ko utiliser wul munoo kaa xam waaw gaa yi ngay dégg ñuy coow fi yëpp ñu leen di yuuxoo di wax yëpp lii kese laa leen di jox kon nag boo ñëwee incha allah dinañ ci jëflante incha allah. Souleymane saabu bi laalul sama teint bi balaa sëñ bi di tëj il faut nga jël sama teint bi xam ne nag saabu bi nee naa leen man maa koy publicité macha allah parce que every day every time moom laay sangoo nee naa leen lépp loo xamante ni day diis ci sa yaram balaa teint bi sax lépp luy diis ci sa yaram rek macha allah day oyof te pot yi abordable na te boo ci bëgg rek am na si macha allah. pot bi wax dëgg yàlla am na bu 3000 am na bu 2500 am na bu 2000 parce que jamono ji dëkk bi dafa dëgër. sëriñ si neen bàyyi xel savon yi ñuy jël comme nag moom man maa fi nekkoon sëriñ bi jaay saabu léegi ñëpp commencé nañu marinandoo bi ñëw na waaye dama leen ñaan ngir yàlla wàññil leen ko gars yi li ngeen di jaay ay 5 ki pot 10 000 ki pot 20 000 wàññi leen ko dama ne nag man su may pot 2000 la tàmbalee ba fu mu la neex am na bu 3000 am na bu 2500 am na bu 4000 am na bu 5000 am na te savon bi dama ni billahi wallahi watallahi duma ko waat ci ay fen wallahi parce que nit booy wax da ngay wax sa diggante yaak suñu borom wallahi day dindi cat day dindi làmmiñ day dindi liggéey bu bon day dindi rab day dindi seytaane day andi wërsëg day andi bayra su fekkente ne dañ laa sànni korte itam loolu yëpp bu yàlla suñu borom dogalee tawféex ak taysir suñu borom mu ngi la ciy dimbali te tawféex dina ci am doo ci am benn problème bu ci yàlla àndee te mboolem li nga xamante ni bëgg nga ko sa wàllum yaram nga sangu ba sonn gisoo dara buñ jëflantee ci saabu bi yàlla suñu borom dina la ci defal tawféex incha allah. macha allah lan ngay tàggatoo ak mbokk internet yi ñu ngi lay kontaane bu baax si li nga xam ne mooy disponible. lu dul di leen ñaanal yàlla yow yàlla dafa dogal ni suma doom nga suma xarit nga lépp li nga xam ne wax naa ko fi rek mu dëng man mi dëng bi la yàlla na ma yàlla jéggal loolu waaye lu jub yàlla miy jubal la yàlla dafa dogal ni suma diggante man ak yéen ànd bi dafa rafet te Baye Niass dafa wax ni ànd lay firi te Cheikh Mahmoud Mayalin Cissé moom moo wax ci ay wax ne bu fekkente ne nii que ànd sooy ànd ak nit te mënulaa njëriñ ànd boobu dëgguwut kon su fekkente ne yaa ngi toog képp am ci lu bon yow nangul doon poubelle suñu amee ci lu bon nañ la ko sànni loo am ci lu baax jox leen kon nag noonu laay tënkoo te loolu laay fàttaliku que lépp li nga xamante ne nii wax naa ko di ci tuubaat ci lu bon waaye lu baax yàlla muy baaxal la yàlla nañu yàlla baaxal bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal bébé Talfa ak bébé Ada Fass yàlla na leen yàlla génnee ci jafe-jafe yi ñu nekk di ñaanal 100% yëmbal bi yàlla na leen yàlla defal tawféex di ñaan yàlla di ñaanal suma soxna yàlla na yàlla may ko tawféex gis naa ni ma taxawoo gis naa ni ma jàppale gis naa ni muy jëflante ak man ci lu rafet di ñaanal samay ñaari waajur yàlla na yàlla may leen tawféex kulluhum ki nga xamante ni nii rek itam mu may bëggee maa ngi ñaan yàlla yàlla na yàlla may ñu tawféex bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di la wax ni itam yéen nga wàññi seytaane baaxul ci yow jërëjëf. Souleymane jërëjëf sama papa neen ma wàññi seytaane baal ñaa seytaane